alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala. mbokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp waaye di leen fàttali tomb boo xam ne tomb bu yitteel la ci lislaam. ci biir jaamu yàlla yi la bokk waaye daf caa gën a rëy. ci biir jaamu yàlla yi la bokk waaye daf caa gën a màgg, te moom day baamu lu baree bari ci bis bi. jaamu yàlla yi nga xam ne jullit bi daf koy def te mbokk ci ponk lislaam, moom rekk moo ciy baamoo nii muy baamoo muy julli. julli mooy jokkale diggante nit ki ak boroomam subhaanahu wa taala. julli mooy dox diggante doomu aadama ak seytaane. julli mooy dox diggante doomu aadama ji ak mbooleem ñaawteef yi yàlla suñu boroom araamal. suñu boroom mi ngi wax ci alxuraan ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. julli ga de moom julli ga waxut inna salaatan, dana julli ga mooy julli gi nga xam ne moom la jullit bi war a def. julli googee day dox diggante doomu aadama ji ak lépp loo xam ne lu ñaaw la. su fekkee ne doomu aadama ja ma ngay julli nañ war a jullee. ñu seetloo ci alxuraan laa yàlla yi digle julli yépp du wax naan sallu, day wax wa aqimu salaa, taxawal leen julli. loola nag la muy tekki mooy góor-góorlu ci sarti julli, góor-góorlu ci warugar yi nekk ci biir julli, sunna yi nekk ci biir julli, waaye li ëpp solo ci biir julli muy alxusuu, muy toroxlu, muy teewlu suñu borom subhaanahu wa taala ci biir julli gi. maja doon rek loo xam ne nit da ko baaxoo di def nii rek, mu doon ay yëngatu di toxoo ci barab di jàll ci barab, te bu noppee du yëg dara loo xam ne julli gi jariñ na ko. suñu borom subhaanahu wa taala nee na julli day lu diis gann la, lu may ci ñi nga xam ne suñuy julli dañuy teewlu. wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. yan bu diis la, nee na moom yàlla ñi diisul ci ñoom nga xam day woyof toy ci ñoom mooy ñi nga xam ne dañuy teewlu màggu seen borom subhaanahu wa taala, dem ba yëg bànneexu julli. suñu borom ci alxuraan nee na way gëm yàlla yi nga xam ne texe nañ day mooy ñi nga xam ne dañuy teewlu ci julli. qad aflaha al mu'minuun. ñi gëm yàlla texe nañ, loolu la yàlla wax, texe nañ. mel na danga ne ko ñi gëm yàlla ñan, mu ne ñi nga xam ne dañuy teewlu di toroxlu ci seen biir julli. teewlu ci biir julli mbokk yi, bëgg ko lislaam bëgg moo tax muy tere doomu aadama lépp lu dàqonteeg moom. di julli di xool ci kaw, yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere. waaye julli di geesu, yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere. julli di yëngatu boo xam ne aajo taxul nga di ko def, nekkul ne dangay dox jëm ci kenn lu nekk ci biir jàkka ji ngir bañ ku jaar sa kanam, wala bëgg a fatt ab yër boo xam ne kenn taxawu fa, xanaa di yëngatu nii rek, yëngatu boo xam ne bokku ci biir julli gi. loolu dañ koo tere. mbokki jullit yi, bu ñu delloo te démb xool ñi nga xam ne ñoo njëkk a taxawal julli, tàmbalee ko ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñamu yaroon, ñu xool ñoom nan lañ daan jullee. suñu noppee ñu xool suñu bopp gam-gamle suñu julli yi ñuy julli ak julli yooyee ñu daan julli ñoom. suba kenn ku ne da nga mën a tontu sa bopp. maa ngi tàmbalee ci ñoom nañ daan sàmmoon teeg julli mbooloo. julli mbooloo day yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam diirub li muy dund julli gum julli ci biir mbooloo ma la ko jullee. ba
bi mu nekkee ci tawat ji sax lijjanti na ba dëgërlu ba agsi ci biir jàkka ji te booba day sonnoon na lool. li mu mujj a dénkaane ci àddina mooy julli, as-salaata wa ma malakat aymaanukum loolu la doon wax bi muy génn àddina. kenn ngi ni ci saxaaba yi muy Abdullah ibn Mas'ud wax na ne nun day sunu jamono kenn dong lañ xamoon ku daan ruusaanu di bañ a ñëw ca jàkka ja mooy ab naafiq boo xam ne ñépp xam nañ ne kii am naafiq la. wala qad ra'aytunaa wa maa yataxallafu an salaati illa munaafiqun ma'luumu nifaaq. daa cee teg ne daa nga gis waajoo xam ne day néew doole lool yaramam sutante lool waaye day gis ñu jàpp ci ay përëgam jekki-jekki rek gis ñu dugal ko ci biir jàkka ji nga jekki-jekki rek gis ndeysaan ñu tàbbal ko ci biir sàppe yi te sax booba tële na lool. Saïd ibnul Musayyib kenn la woon ca taabi'oon yi nee na man day fàttalikuma diirub ñeent fukki at yi fu ma kàbbaru ka armal rawee ci biir jàkk. ñeent fukki at a ngi nii yoo xam ne fàttalikuma fenn foo xam ne kàbbaru armal daf maa raw ci biir mbooloo ci biir jàkka ja. Saïd moomu bi mu demee ba yàlla dogal ay bëtam am lu ko ca gaar ñu ne ko woon yow day bu fekkoon ne danga mën a génn di dem fu mel ni al aqiq ay toola nga fa yoo xam ne boo ko dee xool ci say bët gàncax googu nga xam daa nëtëx baax na ci bët yi. lam leen di ko tontu rek mooy fa kayfa asna'u bi shuhudi al isha'i wa subhi, nu may def ak julli gee nan lay def ak julli suba ci teewe ga ma ko daan baaxoo teewe ci biir jàkka ja. Rabi ibnu Xaysam daanañ ko indi ci jàkka ji fekk daa paralysé nit ña naan ko yow day lislaam defal na la ak yombal mu ne waaye man leen la ma ci jaaxal mooy damay dégg hayya ala salaa hayya ala salaa, yàlla naan ñëw leen ci julli gi ñuy wooteel yàlla naan ñëw leen ci julli gi may dégg ñu naan ñëw leen ci texe gi. Aamir ibnu Abdillah ibnu Zubayr am na dukat la woon bi mu demee bay sukuraat dañ ko wax ne ko fi mu toll nii de sa yaram sutante na lool kon nag noppalal sa bopp ci jàkka ji nga xam ne naka jekk fa nga daan jullee mu jekki-jekki rek dégg ak nodd bi mu déggee nodd gi daal di wax doom yi ne leen yóbbu leen ma ñu ne ko déet sa yaram sutante na de mu ne a asma'u nidaa Allah fala ujibu, ndax damay dégg kii wooteel yàlla te duma booy ji. bi mu gëtanee doom yi ci loolu ñu jàpp ci loxoom indi ko ci jàkka ji julli timis la woon benn rakka la ci jot a am ca rakka ba ca la faatu. Saïd ibnu Abdul Aziz su ko julli mbooloo mosaana faat danga koy yërëm ndax jooy yu bari day jooy lool jooy yu méttee métti ngir julli mbooloo gu ko raw. Abdurahmaan ibnu Mahdi benn bis day toog ñu laaj ko ne ko ndax nit bu amee soxna bis boobu nga xam ne ci lay kiital am na sañ-sañ ba ñu julli ji mu ne déedéet genn julli dong de waru ko raw ci àddinaam. loolu mooy ni ñu fonk woon ñoom julli, waaye boo xoolee ni ñu daan gaawantoo jëm ci jàkka ja ak ni ñu daan sàmmante ak kaabar ba armal da ngay gën a yéemoo di ci yàlla. Ibrahim Maymun kenn la woon ci muhaddisuun yi ñi yitte woon wàllu xadis ab tëgg la woon daan tëgg wurus ak or, waaye bu ma saani yëkkati martu bi dégg ak nodd du ko teg du ko dóor ci kaw lam ko nar a dóor da koy teg fi suuf daal di jëm ci jàkka ja. mbokki julli ñii day bu ñu xoolee suñu diggante ñoom ak suñu jamono ji ñu nekk di dund gis nit koo xam ne fi mu nekk rek jàkka ma nga fa waaye julli mbooloo yi dañ koy rawlu te du ko yëgal aw yaramam dañ koy rawlu méttee métti du ko yëgal aw yaramam du yëg soo mu ko ne daa war a tëj ab bitigam dem julli ji wala mu yëg ne daa war a bàyyi lii muy def dem julli ji déedéet. boo ñëwee nag ñoom ci niñ daan rafetale ak julli te ngay gën a yéemoo ci borom bi subhanahu wa taala. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkkoon a yittewoo lu jëm ci wet googu. mas naa toog ci jàkk ci benn bis am ku ñëw julli gu gaaw ñëw nuyu ko dane ko irji fa salli fa innaka lam tusalli, demal nga julli jiwaat julli woo la ko wax. waa ji dem jullee nam jullee woon ñëw nuyoowaat mu ne ko demal julli ji julli woo. waa ji dem julliwaat gu ñetteel nam ko jullee woon gu njëkk ga rek mu ne ko demal julli ji julli woo.
mu ne ko walladi ba'athaka bil haqqi laa uhsinu ghayra haadha maa ngi waat ci yàlla mi la yónni ci dëgg nii rek laa ko mane. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jàngal ca jàkka ja ni jullee il ko ca dal ga ca war a am ak warugar ya nga xam ne yàlla daf ko waral ci biir julli gi lépp. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nee na gën a ñaaw ci doomu aadama yi nu mu sàcc bi gën a doy waar nga xam ne nit ñi dañ koo xamut du sàcc boo xam daa ñëw jël tàppi jàkk ji demu yoonam wala koo xam daf laa tafu déedéet. yonent yàlla Muhammad nee na sàcc bi gën a doy waar mooy koo xam ne daa sàcc ci biir julleem. ñu ne ko nan lay sàcc nit nan lay sàcc ci julleem mu ne laa yutimmu rukuuaha wala sujudaha du matal rukuuya du matal sujud yi. julli dafa am nuñ ko tëralee noo xam ne noonu lañ ko war a defee. soo ñëwee jullee ko ni nga ko bëggee yow la muy tekki mooy dangaa fekk loo xam ne lu mat la nga mànkil ko mooy nga sàcc ca. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñamu yaroon ñooña sax ñañu yaroon nañu daan fonke julli ak nañ ko daan taxawoo sore na lool ak suñu jamono. kenn ngi nii ci dongay Ataa nee na takkoo na maa ngi moom juróom-ñett fukki at yoo xam ne musuma xam moo fenn foo xam ne si julli ga ca mbooloo ma raw na ko. nee na bu daan julli da nga gis muy jàng ay laay yu bëree bëri yu gudd Baqara daana ci jàng 200 laay fekk mi ngi taxaw te da yëngut. moo tax rahmatullahi alayhi ku ñu wax Almansuur ci biiru julleem na mu ca daan toroxloo benn bis daa génn àddina. Mansuur ibnul Mu'tamir daa génn àddina. benn dëkkandoom toog ak doom ju jigéen ñaan ko waaw bant bii nga xam ne ma ne woon ci kër Mansuur ca kaw ana bant boobu mu ree ne ko doom loolu du bant de loolu Mansuur la woon moo daan taxaw ci guddi gi ci xiyaamul layl. ndax nam daan taxawee na sattaaral jam daan def nga xam ne teewlu gi ak màggu yàlla gi mu daan yëg dafa nuroon ab boobu xale la woon jamono boobu ab bant la jàppoon ne moo lañ samp foofu. ku ñuy wax Yaaqub ibnu Isxaaq nekk na ci biir julli ñu sàcc ak kaalaam yëgu ko ñu delluwaat ko kaala gi yëgu ko dafa noppi ñu soog ko wax ne ko sa kaala gi day jël nañ ko biir julli gi waaye dañ ko nanguwaat mu soog a xam ne loola noonu la tëddee. Isxaaq ibnu Ibrahim nee na daanaa dégg ronkooñi Saïd ibnu Abdul Aziz ci biir julli gi muy toq ci basan gi nga xam ne ci la ñuy jullee muy toq di putti ñooña dañoo xamoon julli dëgg-dëgg mooy lan. mbokki julli di ëllëg yawmal qiyaam bu ñu tegee balance yàlla yi lañ cay njëkk a peese du say koor de du say aj màkka de du say joxe asaka de julli la ñuy njëkk a teg ci kaw balance yàlla yi. sa julli yi lañ ciy njëkk a teg. su fekkee ne sa julli yooyee daa am jafe-jafe su boobaa jàppal ne am nga jafe-jafe. xissaa yi nii boo xam ne bu ko gën a yéeme daanaka xawuta am bu fekkoon ne nett li wuñ ko ci ñoo xam ne ñu wér lañ dangay jàpp ne lii lu ñuy jeeneer dong la waaye wër fa mën a demee noonu. al imam Ahmad nettali na ko ci musnadam nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñibbisi bàyyi ko ci xeex bi ñuy wax daatu riqaa daa ñëw ba ci wenn xur mu wàcc ngir bëgg saxaaba yi jeexal seen guddi gi ci xur woo wi. fekk nee na am na benn jullit boo xam ne ci biir xeex bi dafa jàppoon jenn jigéen joo xam ne mi ngi bokk ci jigéen ñi almushrikuun te fekk borom këram nekk fa woon. bi borom këram ñëwee gisul soxna si mu laaj ñu ne ko jullit ñaa ko jël kenn ci ñoom a ko jël mu daal di waat ci Allaata wal Uzza ne danaa dab Muhammad danaa dab ay saxaabaam te duma wàññeeku lu may nga xam ne danaa tuur dereeti kenn ci ñoom. bi nga xamee ne yàlla dogal na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba guddi gi xaw a xaaj tuuti mu daal di wax kenn ci saxaaba yi sax ñëpp la wax na leen kan moo ñu mën a garder ci guddi gii ndax mi ngi doon bàyyi xel jëmm jooju ñu jël soxnaam. ñaar ci saxaaba yi jug kenn ki Abbaar ibn Bishr la tudd kenn ki Ammaar ibn Yaasir dana ne nahnu ya rasulallah noonu day mën na noonu féetewoo loolu. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mbokkale woon seen diggante ñoom ñaar bi nga xamee ne ñëw nañ Makka Madina kii daa bokk ci muhaajiroon yi kii bokk ci ansaar yi ñu mbokkoole woon leen ñoom ñaar ñoo jugandoo daal ne ñun de mën nañ leen a garder ci biir guddi gi. biñ ñëwee yàlla dogal Abbaar ibn Bishr wax mbokkam mi Ammaar ibn Yaasir ne ko guddi gi day ñaari xaaj la def dama lay tànnaloo ban ci xaaj yi ngay tànn bëgg nga xam dañ ci mën a nelaw man ma garder. Ammaar ibn Yaasir ne ko man njëlbéen gi laa tànn. mu daal di tëdd foo xam ne soriwu ko guddi gi dafa dal lool jamono boobu biddiw yaa ngi ci asamaan si leer nañ
Abbaanu Bisr taxaw ba yàgg daal mu gis ne daal taxaw gi mu taxaw nii di bàgg nii rek te ni ko ci ak julli loolu dafa xaw metti ci moom mu daal di tàbbi ci biiru julli tàmbalee jàng alquranul karim njàng mu neex lool nistu suratul kahf la doon jàng di ko jàng mu neex diggante boobu yi nga xam ne ci la nekk ci biir julli gi kookee ñu doon wattandiku doon ko daw ay mbiram te yonent yàlla Muhammad taxoon mu wax ne kan moo ñuy garde ci guddi gi moom daal di ñëw bi mu ñëwee taxaw ci catu xur wi seen lu ñuul ci biir xur wi xam ngeen arab yi ni ñu doone woon ay daan nga xam dañoo mën a fett lool mu taw yu fett gi bi mu dóoree fii ci ab përëgam la dal mu daal di nocc fett gi continuer ak julleem mu taw yu waat beneen bal dóoraat mu dal ci moom mu nocc fett gi continuer julli gi bi mu demee bay sujjóot ci la tàllal loxo bi yee mbokkam yee ko jëmm ji gis leen ñuy ñaar mu tiit daal di daw Abbaad ne ko waaw yow sa deret ji la wër yi yëpp moom lii nu mu tëdd nii mu ne ko ci biir julli gi damaa nekkoon ci biir julli far noon bi ñëw wallahi maa ngi lay waatal ci yàlla ne fekk na ma may jàng alquran di jàng saar woo xam neex jëm neex ci man su fekkoon ne ragaluma yonent yàlla Muhammad di ñu gàddaloo dara ba noppi ma sànku kon ci julli gi lay faatoo ndax neex goo xam ne alquran ji neexoon na ci man ak teewlu gu ma doon teewlu borom bi subhanahu wa taala biiru julli mbokk yi loolu tey jii buñ ko xoolee suñu bopp suñu diggante ñun ni ñuy jullee kersa ngay am da ngay rus wallaahi da ngay rus nit ku taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala maanaa daanaka doo xam kii ndax yëg na sax ne ci kanam yàlla la taxaw ndax sax yëg na ko te soo xamoon ne tey président bi jiite réew mi dafa laa jox audience danga xool la nga gën a rafet la ci yére nga sol ko sa xel mi dañ ci ràbb looy wax ci kanamam bu la yàlla dimbalee ba nga tax ci kanamam nag su boobaa moom fàtte nga lépp loo xam ne lu newoon ci sa bopp bii la ci biirum àddina lu may moom mii rek ngay teewlu te moo ne moom day bindu la moom day mboolem looy lekk ak looy naan du moo la koy jox moom day sa njaboot gii joxula ko moom day bindalu la asamaan bindalu la suuf bindalu la ay géej bindalu la dara waaye teewlu ga ngay am ci kanamam doo ko am mukk ci boo taxawee ci kanam suñu borom subhanahu wa taala gis koo xam ne ci biiru julleem ma nga ak ay portable am di muy sone sax mën naa am ndax wax dëgg yàlla julli goo xam ne yow xam nga xel la ne suñ la wooyee ci biir julli gi doo ko wuyu kenn mën si gis kuy julli ba yàgg ñu ak appareil sone mu di ko wuyu ci biir julli gi waaw léegi gannaaw yow doo ko wuyu ci biir julli gi lu tax nga di ko bàyyi noonu muy déranger mbooleem waa jàkk ji jamono ji boo ko xoolee li yonent yàlla Muhammad waxoon da nga yëg ne dëgg ci yàlla ko yónni nee na li ñuy njëkk a yëkkati ci doomu aadama mooy alxusuu dan dem ba jëmi jamono nga dugg ci jàkkat nee na mbooloo ma day bëri lool waaye kenn ku cay am xusuu du ci am kenn ku cay teewlu yàlla du am maanaam dañuy mel ne daal dañuy rukkoo ña ngay sujjóot ña ngay nangam waaye yëg-yëg bi ñu war a am ci biir julli duñ ko ci am loola nag la ca doy waar mooy xadis bi yonent yàlla Muhammad wax ne li ñu njëkk a lijjanti ëllëg yow nga xam di ko njëkk a peese mooy julli boobu xadis na mat naa teewlu taw hadis bu wér péng la mooy li ñuy njëkk a peese ëllëg mooy julli su baaxee alhamdulillah bu amee jafe-jafe dama am jafe-jafe nit ci boppam rek moo war a am bànneexu taxaw ci kanam yàlla xoolal yàlla lim nu yàlla may ci bis bi juróomi yoon ñu mën koo taxaw ci kanamam loolu amul benn président ak benn buri ci buri àddina yi ku ko may ay dagam nga xam da nga mën a taxaw ci kanamam lu mat juróomi yoon ba noppi boo taxawee ci kanamam la ci yéeme mooy la ngay wax mooy lam wax moom ay waxam ngay wax ay waxam ngay jàng alhamdulillahi rabbil alamin hadis bu wér péng boo ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ne saa jaam bi sant na ma nga xam ne ci biir jullit yàlla ngi wax ak yow alhamdulillahi rabbil alamin mais saa jaam ba day sant na ma hamidani abdi nga ne arrahman arrahim mu ne saa jaam ba kañ na ma asna alay abdi nga ne maliki yawmi din mu ne saa jaam ba nag bàkk na ma majjadani abdi nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne loolu dama yow ko séq am nga ci wàll ma am ci wàll wi ci yàlla am mooy wax gi nga ko wax ne ko yow dong walaay jaamu wàll gi nga xam ne moom sax wàll la mooy wax gi nga ko wax ne yow lay dimini ko bu fekkoon ne tey bi ngay jàng faatixa yaa ngi xam li ngay wax di ko bànneexoo su boobaa wax dëgg yàlla da nga gën a bànneexu ci julli gi dara looy mën a yàqal julli gi du am mbokki julli yi nit ñi mën nañoo teewlu de dañoo mënta teewlu julli waaye mën nañoo teewlu ki ci bëgg ab match
di seetaan ak football bit buy waaj a dugg jamono boobee na muy teewloo nga xam ne boo ko kaatoon sax du ko yëg ki ci bëgg ay làmb di seetaan na ñuy bëre ak loola na muy araam ka nga xam ne moom la faral bu demee ba yëkkati ka nga xam ne maanaam mooy ka bëgg mu daaneel ko jamono boobu teewlu ga muy teewlu ci wax dëgg yàlla kooku war na am kersa ñëw ci kanam yàlla te yëgu fa dara ci ay moroomi jaamam mbokki julli yi nañu góorgóorlu waat ci julli suñu borom subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy sàmmoonte julli ëllëg yawmal qiyaama firdawsi lañ jëm firdawsi alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy mën a julli Ibrahima day daan na wax yàlla nag ma def may ku mën a julli rabbi ij'alnii muqiima salaa loolu la waxoon yàlla nag ma def may ku mën a julli rabbi ij'alnii muqiima salaa yonent yàlla Iisaa bi mu juddoo li mu njëkk a wax mooy yàlla bokk na ci li ma dénk mooy wa awsaanii bis salaati wa zakaat Ismaayila ba ko yàlla tagg dane wa kaana ya'muru ahlahu bis salaat daf daan digal waa këram julli yonent yàlla Muhammad mu ne ko wa amur ahlaka bis salaat digal sa waa kër yi ñuy julli moom balaa ma fa am bànneex rek yonent yàlla Muhammad balaa ma am bànneex dëgg daal ci biir julli mbir mu rëy lu mu rëy bu duggee ci biir yi def fàtte na lépp moo tax ni mu daan jullee ci guddi gi da daan julli ba tànk yi neew yi benn bis Bilaal ne ko Aysa ne ko yow lii lu mu la ci fekke te ñu baal sa bakkaar yi la njëkk la ñu muy lépp ñu baal la ko mu ne ko afala akunu abdan shakura bànneex bi gën rëy ci doomu aadama wallahi ci julli ko rafet bànneex bi nga xam ne moo gën a rëy ci julli ci àddina ci kaw suuf si ci julli la ko doomu aadama rafet du ay millions yoo tiim du ay milliards yoo tiim du ay soxna yu rafet yoo tiim kanam yàlla goo taxaw yëg ne yàlla ci boppam nga jàkkaar loolu moom moo war a doon bànneex bi gën a rëy ci kaw suuf yàlla na ko yàlla sa borom baaxee wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin